غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk julli ci mbokk taalibe yi ñu ngi doon ànd ak yéen ci naafile weeru koor bi yëpp tey nag ñu nekk ci bisu juróomeel bi nag ci la ñuy fàttaliku Serigne Souhaibou Mbacke mi nga xam ne naafile yi ñu sukkandikoo ci ab téeram la nekk ñu fàttaliku tuuti ci jëmmam ju tedd ji. Serigne Souhaibou Mbacke nag doomu Seexul Xadiim la ak soxna Mariama Jaxate waaye nag mu nekkoon nit koo xam ne nit ku bari woon ay njariñ la maanaam Serigne Souhaibou bu géejug njariñ la woon. Serigne Souhaibou kenn ku ne xam na ni bi mu ganee àdduna rek la ko Serigne Touba woowoon ci njaareem comme ni ñu koy nettalee te lu bëree bëri ñoo xam ne fekk nañ Serigne Souhaibou daan ko nettali seen kanam Serigne Touba woo ko ci njaareem waaye ci gàttal bokk nag ca lam ko wax mooy ba mu ko defaree mu ànd ak Serigne Amsa Jaxate nijaayam Serigne Touba teral ko fa ba mu ko teralee ba noppi nag bokk na ca lam ko wax kàddu yam ko wax ne ko dama bëgg nga nangoo jàng alquran. loolu nag ñu bëree bëri tegtaloo nañ te ne yàlla suñu borom dafa def kàddug Serigne Touba googu noonu day mel daa feeñ ci dundug Serigne Souhaibou waaye day mel ni Serigne Touba da ko dénkoon alquran te alquran ku tudd alquran nag tudd jàng ak yare. Serigne Souhaibou na nekkoon ku ràññiku ci ñaar yooyu noonu mooy jàngale ak yare dundam gi yëpp ci loolu la ko jeexal. bokk na ci liy wane maanaam réussite Serigne Souhaibou te jàpp nañ ni yoonu murid bi yëpp Serigne Souhaibou bokk na ci ñi ci gën a réussite ci wàllum jàngale ak yare mooy boo xoolee fii jamono ji toll nii ñi fi nekk ci yoon bi ci ay kilifa yu mag boo xoolee ñi ci ëpp ci daara Serigne Souhaibou Mbacke lañ génne. boo xoolee ñi fi roy ak boroom xam-xam ñi fi nekk nit ñu baax ñi fi nekk nit ñu sell ñi fi nekk ñi ci ëpp ku ci génnewut ci daara Serigne Souhaibou génn nga ci ku génn ci daara Serigne Souhaibou Mbacke ndax nga ñëpp moo leen yar ku ci jàngewut ci moom it yaroo fa nekkoon nga ci am loxoom ab diir bu néew te loolu la muy wane mooy barke bu nekkoon ci moom waaye mën a yare koo xam ne nekkoon na ci moom mu nekkoon nit koo xam ne nit ku nitale woon nit ku bëri woon ay njariñ la ku daan dimbali nit ñi la ndax bokk na ci li wane nañ ci Serigne Souhaibou ku daan dimbali nit ñi mooy téereem bii di Xurratu Ayni nga xam ni dañuy faral di wax lu bëri waa na ay njariñ ak i xam-xam yoo xam ne bu njëkk aw nit dañ ko daan am waaye buñ ko daan am ba toll ci diggante seenu njaboot lañ ko daan jox ñu koy doonante maanaam kenn ku ne di ko doonante nga xam ne da ngay dem ci maanaam benn famille da ngay gis koo xam ne ñooy mën a fas wala ñooy mën leen nga dem ci ñoom waaye moom nekkutoon foofu tax gis ni nit ñëpp dañoo war a jariñu moo tax mu bind ko ci olof bi nga xam ni ñëpp mën nañ ko jox ñëpp mën koo jàng te âge boo toll maanaam ki nekk mag ki nekk ndaw ki nekk waxambaane ñëpp mën koo jàng mu bindal leen ko wàccal leen fi nga xam nekkul xam-xam boo xam ne da koy denc te lii nekk ci téeréem bi ci xeeti xam-xam lu jafe la nga gis ko fenn ndax du téere fiq wala téere xam-xam boo jàng ba àgg ca waaye njariñ la yoo xam ne yàlla moo ko xamaloon mu yéene nit ñi aw yiw am yërmaane ci nit ñi tax mu jotal leen ko waaye nii mu leen daan dimbalee ci wàllum xam-xam it noonu la leen daan dimbalee ci wàllum dimbali nit ñi ci wàllum dund. Serigne Souhaibou daawul yor dara nit lu mu mosaan a yor bu ay nit ñëwee mu jël lépp jox leen kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon ci tarixa bi danaan yónnee ñëpp ay xéewal danaan yónnee suukar même koor gi danaan yónnee ñëpp la daan jox suukar koor ceeb bi fu ne la ko daan yónnee bañ nañ ko ba dañuy nettali ne daan na wax naan maanaam yónnee yi mu daan yónnee ci kilifa yu mel noonu wala ci yenn nit ñi dañ koy def guddi te di ko def xaaju guddi waaye lépp ngir moytu ngistal waaye nga xam ne yàlla rek a tax mu koy def. nee nañ sax ab oto moo ko daan yóbbu nee nañ ba ci yàgg mu ne na koy absale yóbbu ndax oto bi daal yëngu yi mën naa indi ay jafe-jafe
nga xam ne yëngu yi oto bi yëngu rek ci guddi gi ñu xam ne lii kii mooy dem da ko daan moytu bu baax a baax ak mujj ab sare lañ daan teg mu yóbbul xéewal nit ñi. tey nit ñi nga xam ne ñoo mosaan am ay jafe-jafe seen àdduna ñëpp këram la daan dem dafa amoon ay xarit docteur yoo xam ne biir këram ñoom la daan waxtaanal ñu bëree bëri ñoom la daan waxtaanal nga xam ne dafa amoon lu mel ni centre bibliothèque boo xam ne mbooleem garabu tubaab bi wala garabu wolof yi da ko faa defoon. nga xam ni képp ku mosaan am ab ordonnance boo dikkee bu ñu xoolee garab gi nekk fii ñu yëkkati ko jox la ko bu fekkee nekk fii mu yëkkati la may jar jox la ko te yàlla dekk tax mooy nekkoon nit koo xam ne nit ku bëri woon ay njariñ la bëreem njariñ bokk na ci sa guddi wala lu ci ëpp danaan dem ci armée sax di ñaanal ñi nga xam ñoo fi bàyyi ko ngir baax ak yërmaande koo xam ne amoon na ko ci nit ñi. mu nekkoon nit koo xam ne nit ku bëri woon la ay njariñ ay kilifaam it ñëpp mu fonk leen weg leen ba ñoom sax xam gi nga xamoon ni Serigne Souhaibou bi mi ngi ci bëgg sëriñ bi ñu ci bëree ba daana bu leen musaana seet si dañ ko daan wax nag yow deel toog ñun ñoo war di ñëw ndax la Serigne Touba bëggoon ci dëkk bi mooy toog fi di ko jàng ak jàngale yow ci loolu nga nekk deel toog ñu ñëw nga xam ne ay magam ñu bokkal Serigne Touba ñëpp noonu lañ meloon ci moom noonu lañ ko fonke woon mu nekkoon koo xam ne xaritu ñëpp la woon mu nekkoon koo xam ne këram la nit ñi ñàkk ñëpp daan dajaloo kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu fayal ñu Serigne Souhaibou Mbacke te ñu gën a delluwaat ci jukkoy Serigne Souhaibou gën a delluwaat ci nit ak Serigne Souhaibou waaye gën a delluwaat ci am njariñu Serigne Souhaibou nga xam ne jamono ji soxla nañ ko ci wàllu yëpp mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد